عليكم ورحمة الله ماغي نويو ني في نييو نييب كين كو نيك اك سي تورام اك سانتام بابا بريزيدان فونداسيون كريدي ميتيل ريبريزانتان اي اف بريزيدان ا بي او اك بريزيدان سي جي او كوليغ يي في نيك ييب ماغي نويو نييب اك باران ديليف يي اك بيرو ا بي او بيرو سي جي او ييب نيغي في ماغي نويو نييب دي سانت نييب دونك سون تيواي تاي ليكو وارال موي داي كويزين ايكول بي biko pa dess tabaxé ba légui dafa amul cuisine construction bi rafet na mais cuisine mo fi manké légui biñuy def demander ci bonne volonté yi nak di laaj par ci par là ci lañ joxone fondation crédit mutuel ñu jox leen ben lettre après nak par la suite ñom ñu accorder ñuko nañu ñom dinañ jël en charge cuisine bi ñu ko tabaxal ba mu paré lool mo waral tay président pap ba ñew fi pour ñu def remise symbolique bi mu jox ñu ki bi mais li nga xamne mom lañ présenté won comme début ñom dugulal nañ ko suñu compte CG qui APE compte bi ubbi nañ ko trésorière président bi ak directrice ubbi nañ compte bi légui dugulal nañ ci montant bi 700 000 dugul ci compte bi nga xamne mom lañuy construire cuisine bi parce chaque année dañ ko doon def abri provisoire dañ def ko saquette mais bu ngelaw li ñëwé day daanu ñuy am problème légui nak cette année ci ñu décider ni dal dañ koy def en dur légi nak ñom dal décidé nañ pour ñew tabaxal ñuko dal ñu ngi leen di gëreem di leen sante contane lool nak waaw parce que joxé won population gëng nak ñu ngi leen di nuyu bu baax baax ginnaw lool nak ñu ngi leen di ziarat bu baax di leen ñaanal wër koor jamm ak salam di ñaan lepp lo xamné jamm nañ ko ci yalla suñu borom nangul ñuko suñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim jéxal ko ci alhamdullahi rabbil alamin bu lool wéso kaddu mo duggudu kaddu remerciement rek lay doon wala tiant ak ngeureum donc à l'endroit donc de la fondation crédit mutuel du Sénégal bi nga xamné monsieur Pape mi Pap Serigne Ba mom moy le président et mom doumako remercier ci li kessé parce que bép activité bo xamné nit ñi ñong koy def mi nek un élan de solidarité daga na mom da ci tak da ko def yitém xat ci tank tuwéw ba li nga wax lool nonu soti parce que lepp rek c'est pour le développement de Guéguéna donc au niveau donc de la case des tout petits de Teug Ndiack donc nous lui remercions et nous renouvelons aussi notre engagement et notre élan de ko di len balu ak di len bal ak di ñaan yalla bur bi suñ koor bi nga xamne dug nañ ci yalla ci genn ci dug ci bismillah genn ci alhamdullahi rabbil alamin di am mbekté bu baax nak ci invitation bi nga xamne tay ñoo nañ ci nga xamne tay ji wa crédit mutuel ñoo ñu defal lu ngandali lu reuy li nga xamne ci sante débay bi nga xamne biñ ko consolider ba légui amaguñ won wañ ñu ñoo defal ñu li kon nak sante ak ngeureum lañ fi ñinga taxaw da ci wax ci ñaari côté parce que man ilula sms bo la ci encore crédit mutuel du dox lu yëngatu lo xamne du bari ci sénégal ñu ci tek suñu bëtt tay buñ ñëwé tay giñ gi néw ci sante débay bi ñëw dina dañuy jappalé xalé tout tank yi nga xamne xamuñu dara ci wañ lu rafet la nga xamnañ la togg dafa metti te di togg ci ngelaw ci biti poussière mën na ci nek te hygiène dafa wara am kon tay ñom buñu jëlé li ñëw pour jappalé ñu ci école bi pour wañ bi kon dañ leen di sante bu baaxa baax di leen gëreum di ñaan yalla lepp lo xamne def nañ fi yalla neen yalla fulal ngi neew ma ngi tuddu Seydou Thiam dekk Teug Ndiack nek président comité local du CIUB école cadre tout petit de Teug Ndiack nek en même temps parent d'élève jël cadre tambalé sama cadre ci nuyu directrice bi nuyu président CG bi président APE personnel enseignant personnel subalterne élève yi ak monsieur Serigne Bab mi nga xam mo fi taxawal wa crédit mutuel contane lol man dama japp ni lepp lo xam def na ci école bi man ak wañ dal nañ ko defal ak suñ ko ñu nek gannaaw sax tok gi ci sakke ji danger bi ci nek moy tak tak man na am le mëna ci xew explosion lu mëna ci am kon buñ démé ba crédit mutuel ñew na la tabax fi cuisine bo xam day moderne mënu lu sant leen gërëm leen baax baax di leen jaajeufal dañ jaajeufal baax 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 bismillah min shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi tuddu Pape Serigne Ba nek président fondation crédit mutuel du Sénégal am mbekté lool ñew fi tay ci case tout petit de bu Teug Ndiack nek ci Guéngui néw pour def remise symbolique appui biñ japp né luñ xép sax la que mom lañu japp né mom lañ mëna jappalé wa école bi pour ñu tabax fi sen wañ té bala ci lolou dama bëggoon remercier véritablement directrice bi ci dalal bi ñu dalal
mais également remercier personnelam yépp di len massaw parce que xalé yi ma sha Allah ku len yi dekk di len yor defena lolou am nga liggéey bu am solo boy def ñomit comme niko seen ci am waxe leg yalla moy ni fay ñi contane nañ lolou ci seen passe passe parce que fi ñew na plusieurs reprises donc ñu len ñu nuyu ñom ñepp di nuyu également ñi nga xamné ño ngank kurel yi nga xamné parent d'élève bi la muy ndjay mari wad ndjay wad nga xamné li CMS la également mu nek président APE sama frère sama neveu Sidi Camara nek président CGE mon frère Seni Cham nek président comité de suivi hein bu cadre tout petit bu teug ndiak également di nuyu le représentant de l'IEF hein le représentant de l'IEF diko nuyu bu baax di sante yalla bu baakha baakha baax defena ne fatte wuma kenn parce que kulim djum voilà voilà magi tour bi nit ñi xam peut-être mais Arouna Diop na tour bobu nit ñi bari wëru ñuko pakala mom mi jitu jité mom jité voilà mom mo jité association parents d'élèves donc mam ndjay membre bureau la wa di nuyu aussi sama Sadiq Jarbat yi tok di ñaanal yalla barkel leen ñew tay fi nak lo xamne ne répondre ben sollicitation da naka sax mënon nañu ko baña laaj parce que ñun crédit mutuel banque askan bi la parce que bu né bañ né 1 500 000 sénégalais am nañ fay compte don gengi new fay def momit performance am solo ba gis ngeen liñ tabaxal gengi new ñi fa nek difa jël ay bord di fay mu am sénégal yépp parce que sénégal yépp am nañ presque ñaar téméri point de vente yu ko tek am presque 1 million 500 waxna ko de sociétaires mais également 1 million 1500 salariés ay techniciens yo xamné né dañ fa nek di liggéey mo également ñu melni ndjaya ñu melni man melni président Pape Cheikh Mbaye nek ay aussi 1500 élus yu fay nek aussi ci caisse ci Sénégal yépp donc mo né crédit mutuel banque sénégalais yi la banque askan bi la ñom ñu japp né comme ni ñu toll nonu xaliss bi ñi gagné diko def ci intérêt yi diko def ci dépôt yi nga xamné day am ay rémunération yépp lepp lo xamné dañ ko dajalé duñ ko muñu seddo parce que ñu ko doon seddo manam du taxu mais loolu dañ ci am luñ ci jox fondation crédit mutuel bi nga xamné né yalla def na mako jité ñenti at ak ni donc fondation bobu diko defal ay œuvre sociale ci santé ak éducation tay ci éducation la barki dem ñu demone nañ hôpital bi pour jappalé len ci ay travaux yu am sen médecine interne bi nga xamné ay travaux yu médecin chef bi ak de président comité de santé entamé fofu ñu jappalé len ci également dem nañ école ñu nga waxté sem commune muy Abu Diaw sen bloc administratif yi ñu ñu ko defal di def ay intervention yu bari ci école yi en termes de d'imprimante ak ay accompagnement individuel yo xamné ñun ñoo japp né duñ ko fessel nit ñu bari dañuy am jafé jafé ay opération yenn ñu leen di jappalé du fi rek Sénégal yeb la wa barki dem rek ñi won fep Sénégal tendouk yëmbël fouta fep lañuy dem di jappalé éducation di jappalé santé loré pour wax leen né fondation bi fondation parce que askan bi ñu ubi compte askan bi ñoy jël bord di fay askan ñoo fay denc donc c'est pour les populations ñu fi def tay vite fait ñu gaaw ñu ñew inaugurer ko ba xol leneen lo xamne japp nañ ne peut être école soxal nañ ko ñu ko defaral ñi xamne ñu ngi disposition askanu Sénégal askanu gengi neew parce que gengi neew la deuk certes mais ñun fep lañuy def motax nak ñu ñew tay fi def li inshallah ñaan yalla yalla barkel lepp wéru koor gi nekk timit yalla barkel ko Sénégal gi nga nekk ñi nekk période électorale yalla def ñu dem mener élection à terme ba yalla def li gën Sénégal wa salaam di wax ni man la Amadou Diouf représenter IEF inspecteur Abdou Aziz Fall ku ne xamna ni ñom ci sen cahier de charge dafa am ay commission d'examen yo xamne lu ñu warlo wala ak jangale kat yi mu nek lo xamne nak ñom ñepp tay ji dañu dem sur le terrain ci lama woowe sax ni ma ginaaw yow ya yor cantine scolaire yi demal nga représenter di ma wofo mais mom mo amul yene ñew fi waye ku ne xamna ni nak liggey bi yeen say da na la xoj fo xamni do meuna tew mu jox ma nak responsabilité mu ñew tewal ko muy du 10 tamit may ñaan yalla tamit li nga xamanteni responsabilité bobu lañ ma jox ma mo wax fi li nga xamanteni bi mu matewul tamit lim mo yoni mu jégué ko li ci dess mbolo mi yegale ko remerciement la lim ma yoni yeb danaka ci lolou ko teunk mu ni mu ngi sante crédit mutuel sante gi nak da ko tek ci
acte bi ñu posé mais tek ko ci tamit ci acte yi ñu posé won ndax bi pour goné yi la melé ni xamal mbolo mi ni mag ñe manam institution ba ci bopam la crédit mutuel ñëk appuyé ndax ku ne xam na ni amuñuy loco danaka IF mom ko wax mu ni la dañuy tukki dañuy bouger biñu bouger tamit comme li ni xew fi tabakh bi taruna mais manquement dayam bañu constater li manqué soumettre ko crédit mutuel ñaari sal yi ni jëk jot bu ngeen dugg ci ñom ñoko karalé ñoko défar bom baax def ci ay vitres équiper ko en climatiseur également pour mettre dans de très bonnes conditions ni fay liggéey kuy def lol ci mag ni bu ñëwé défaat ko ci goné yi té ku né xamni l'alimentation scolaire lu am njëriñ la ci intrant de qualité la pour njangum askan d'ailleurs man mi yor cantine scolaire xamna né exigence la ci bailleur yi ñi appuyé bép école buñ jox cantine scolaire fa ng koy toggé ji mu ñong bu lolu amul danaka motif de retrait la mën nañ le retirer sa cantine kon ñom bu fekkante ni bi ñew nañ di appuyer li té lool yépp doon lo xamné ci askanu Sénégal ñom ñokoy def lool dañ ci gëna am fierté di leen ci gëna encourager mais di leen ci gëna sante tamit ndax responsabilité sociétale société bu koy appliquer jappal ni yaangi ci jaamu Yalla ndax askan mo la jox nga diko dello kon pap IF muni mu ngi santat crédit mutuel fo santiyam bu amone yeneene mo yu meuna waxe cent gi dana ko merci merci merci.